suñu jëmm yu xeebu yi amuñu xam-xamu diine lu ñuy këpp-këppalee rek lañu am amuñu benn prétention mais dafa fekk ni maanaam saa yu koor gi jotee mu mel ni dafa jël bâton de pèlerinage am pour tuumaal yàq der tooñ humilier tuutal te loolu gisuma fànn fu ko dëkk diine nangoo te am way juru wàll yu taxut a nekk wàll yu de te gëm naa ni ci àddina kilifa diine boo munti nekk amul fenn ki sama àlluwa bu gàtt fu la yàlla sante nga topp taalibe yi di leen xas di leen tooñ di leen tuumaal di yàq seen der ci weeru koor gi am na yoo xam ne boo ko génnee teg ko ci deru nit bu ma nee malal sàcc nga loo may tontu yaa ma dàq sàcc mais yow da nga am yar. waaw mais déglu ma rek malal da nga am yar. waaw xam nga mal Babacar si xoolal non Babacar dama la ñaan rek Babacar dama la ñaan bàyyi Babacar su ma la ñaane jay na balaa ñaan jay na ba dong dimbale donc su ma nee nit su ma nee malal da nga mën a sàcc mu ne ma yaa ma dàq sàcc waaye nit di nga ko rusee nit ba nga xam ne bu la waxee dara am nga wor ma dañ ko delloo non foofu nga aaye. waaw déggoo ma ne nit di nga ko wormaal worma boo xam ne wax bu ñaaw bu mu la mën a wax da nga koy gëm waaye yàlla nañu yàlla musal ci delloo ko man de sama jëmm ji du ma ko mës a delloo donc lépp loo xam ne amul kenn ku yàlla suñu borom amul kenn ku yàlla exonéré tooñ ne la mën ngaa wax nit ci loo neex bu yàggee ma baalu la ko dégg naa sax ci borom xam-xam yi ñu ne yàlla mën na laa baal say bàkkaar mais sa bàkkaar bi nga am sa diggante ak nit moom rek moo la ko mën a baal te am na yoo xam ne soo ko waxee benn du ñaar du ñett du ñeent du fukk du 100 ñooñu ñëpp keroog bis penc xaw ma ñoo lay jiitu xaw ma yaa ñu jiitu waaye dinañ ko layoog yow. te dañu nekk ci réew moo xam ne am na foo xam ne boo fa tolloo man su ma gisee xalif général des mourides soo maytul sama tànk yi day damm may raam di ko wuti su ma gisee sëñ Babacar Sy Mansour i dem ñëpp te am na nit ñoo xam ne war nañu am kawe boo xam ne bu ñu leen gisee suñu fit dafa war a rëcc ñu daw wut ci ñaan ci ñoom pas di daw di dem ñu nekk ci réew mi am ay wóllëre ak sa njaboot Baye Niass Salma wax leen góor gi mu toog ci kër gi te bàyyi di tooñ bàyyi di tuumaal bàyyi di singali oustaz Assane Seck ñi ngi liggéey depuis 15 ans billaahi wallaahi taalaahi musuma koo gis mu wax lu ñaaw wala mu def lu ñaaw jàng na am na yar am na xam-xam fu ku dégg ñëpp li ñu koy témoigner mooy yaram ak tegginam dama ko daan sax yow xaw ma sax ban tarixa nga bokk ndax yaru nit boo ko fekkoon sax nga mun ko suturaal boo ko fekkoon sax bu fekkee fekkoo ko te yàlla nag ragal amu fi de donc am na yoo xam ne nit da koo war moytu quel que soit statut bi nga foog ni moom nga am suma jëmm ju xeebu ñun xale yu ndaw yi bu ñu toogee bay toog di tontu ak Ahmed Khalifa Niass nga xam ne àddina doy na waar donc ñu lay wax nga toog ci kër gi te bàyyi tooñ te bàyyi tuumaal ay gor ki sañ ci kër gi nee nga 50 ans yi dafa war a jeex yow créé woo 50 ans yi ba muy jeex te dañu am njaboot nekk ci dëkk bi amuloo monopole tooñ parce que yenn yi tooñ la nga ne man damaa am ay taalibe loolu manque de respect mënu ko weesu fii ay collaborateur moo fi ak famille donc am na âge boo xam ne boo ci tolloo am na yoo xam ne war nga ko jombal sa bopp surtout boo amee ay taalibe parce que nag fii ay gor ñoo fi nekk à cet âge là bâton de pèlerinage bi nga war a bàyyi toog di ñu gindi ci suñu diine di ñu digal lu baax waaye pas di ñu xas di ñu tooñ di bàkkaar ci ay nit ay wax yoo xam ne ñun am nañu kersa sax vraiment di ci dellu donc buñ fi toogee di wax ba suba te dafa nekk benn rituel dafa mel ni chaque mois de ramadan rek xaw ma wut bës la xaw ma dara te wax fa dëgg yàlla suñu jëmm ju li may wax ni dafa maa naqari parce que su ma sañoon ci sama àdduna du ma toog ak kilifa gu mel noonu di tontonteeg moom waaye nag ñàkk fayda amu fi ragal amu fi ruusee nit
mag ñu baax ñu fi jaaroon te ñun ay taalibe rek lañu waaye nag am na fu muy toll gis nga tey man damaa yeewu mi ngi nii plainte laa bind dama ko doon porter plainte. jaru ko buuba. non dama lay wax rek. dama ko doon porter plainte mais dama am kilifa bu tudd Youssou Ndour. jaru ko. lu ma yëkkati mooy sama sëriñ lu ma yëkkati ne ma moo ne ma tagal ma ci ma teg suuf parce que am na yoo xam ne boo ko waxee soo ko demee ci nit soo ko mënu prouver garde à vue ngay dem quel que soit le statut que tu penses avoir tooñ baaxul góor gi bàyyil tooñ bàyyil chaque année nga sol sa dàll wër ci télé yeeg site internet yi sa moroomu sët yeeg sa moroomu doom yi nga topp leen lu ne nga yekk leen ko loolu dootuñu ko nangu tey dootuñu ko nangu ëllëg man bu doon man ak yow rek damay dem ak yow ci yoon. bàyyil tooñ. Ahmed Khalifa Niass bàyyil tooñ. jërëjëf Bouba. voilà waaw jërëjëf Bouba jërëjëf Bouba.